xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Bassirou Fofana di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëgalee Sénégalais yi que ne tey dafa daal di invité biir palais de la République waa député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef waaye tamit daal di invité maire yi nga xam ne dañoo daal di féetewoo ci parti bii di Pastef kookee yëkkati nay ŋàññ daal di koy jëmale ci taxawaayu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak waa parti bii di Pastef si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Bassirou Fofana ne si lu yàggul dara ginnaaw bu fi waa parti bii di Pastef nekkee woon ci opposition bi ginnaaw bu président Macky Sall di daan invité waa coalition Benno Bokk Yaakaar ci biir palais de la République ne ñooñee amul fu ñu taxawul daal di wax que ne loolee président Macky Sall di daan amal tegu ko ci dëgg tegu ko ci yoon te ne waa parti bii di Pastef te nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye si la daal di bokk principal argument bi ñu daan joxe moom mooy que ne président Macky Sall bu bëggee recevoir waa Benno Bokk Yaakaar wala waa APR daa war a dem ba ci siège bi nga xam ne foofu lañ daal di bokk te muy seen siège politique ñu daal di fay waxtaanee waaye amul droit daal di leen di recevoir bi palais de la République waaye nee nag ginnaaw bañ tabbee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne kookee moom day daal di oo waa parti bi di Pastef di oo ay député di oo képp ku ko neex ngir kookee daal di ñëw ci palais ñuy waxtaanee politique nee nag li ni mel day daal di tekki que ne waa parti bi di Pastef li ñu daan xeex démb ginnaaw bañ nekkee woon ci opposition bi ginnaaw bañ jotee pouvoir bi leneen lañ daal di nekk di amal te ne li ni mel du dëgg du yoon ndax ne booy xeex akub conviction loolee dañ ciy daal di dëggu ci ak circonstance bi nu mu mënti daal di nekk ne lu leer ba moom mooy que ne moo ngi daal di ñaawlu bu baax a baax taxawaayu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.